قصيدتي فاقت قصائد الكرام ولتقود أبدا خير مرام قصيدتي فاقت قصائد الكرام ولتقود أبدا خير المرام قصيدتي فاقت قصائد الكرام ولتقود أبدا خير المرام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. ودمرا كل أعداء تدير بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله. ودمرا كل أعداء تدير بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله. ودمرا كل أعداء تدير بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله. ñuy nuyu suñu mbokk jullit yëpp di nuyu suñu mbokk taalibe yi di tuub bu baax a baax fan yi li ñu gëj a jàllale vidéo yi ndax ay yitte yu xawoon a jàmp tey nag xasida gi ñu leen di indil ci seen jotaay njëriñu xasida mi ngi tudd xasida Mina Lawhil Mahfuz. xasida Mina Lawhil Mahfuz xasida la nga xamante ne si Sëñ Tuubaa bi ñu ko bindee bari na ay sabab yoo xamante ne si Sëñ Tuubaa tënk na ko ci biir xasida gi waaye li ci jiitu nag nga xamante ni si jullit buy dund ci kaw suuf soxla nga ko mooy Sëñ Tuubaa bi mu bindee xasida Mina Lawhil Mahfuz ba pare dani képp ku ko mokkal mooy sa tontu biir bàmmeel. macha allah maanaam malayka yi nga xamante ni si ñu ngi laaj jaam yi ci biir bàmmeel incha allahu rabbi képp koo xam ne mokkal nga xasida Mina Lawhil Mahfuz incha allahu rabbi xasida gii mooy doon sa tontu sa diggante ak malayka yi incha allah sa biir bàmmeel. waaye nag bu ñu gisee ni aw turam wundoo Mina Lawhil Mahfuz maanaam mooy li nga xamante ni si ma nga jóge ci lawhul mahfuz te ñun ñëpp xam nañ ni lawhul mahfuz mooy alliwa ji nga xamante ni si ci la yàlla suñu borom bindee lépp li ko gënal ba ci alxuraanul karim kon xasida gi fa la ko Sëriñ Tuubaa jukkee tax mu jël tur wi duppee ko Mina Lawhil Mahfuz. waaye xasida la bu nga xamante ni si tamit ci biir abiyaat yi c'est que matul 17 bayit abiyaat lañ ko mën a tudde 14 abiyaat la maanaam fukki abiyaat ak ñeent dëppoo ak turu yàlla wi nga xamante ni si moom la ñuy woowee yaa wahaabu. kon képp ko nga xamante ne si farataal nga jël xasida Mina Lawhil Mahfuz saa soo xëyee duus ko fukki yoon ak ñeent di 14 fois incha allahu rabbi jarul nga ciy tënk dara lépp luy taw feex rek yàlla suñu borom dina la ko bijjil bu jëm ci sa jëmm ji. xasida ñoddi la képp ku am looy ñoddi ak lu mu mënti doon ak loo nga xamante ne si luy njëriñ la luy xëcc jaar ko ci xasida gi incha allahu rabbi yàlla suñu borom dina la ko defal ndax xasida la boo xam ne taxawee na kun fa yakun ba pare xasida la boo nga xamante ne si fa la gënal yàlla lépp nekk foofu lañ ko jukkee kon lépp lu ci waay seetlu incha allah rabbi yàlla suñu borom defal la ko. xasida la bu nga xamante ni si dina sàmm doomu aadama ci ay lor dina sàmm doomu aadama ci ay noon dina sàmm doomu aadama ci lépp loo nga xamante ni si dafay yàq nit kon képp ko nga xam ne taxaw nga ak xasida gi lépp loo seetlu ci sa àdduna ak àllaaxira yàlla suñu borom dina la ko defal. ñu yem ci foofu ba beneen yoon incha allah rabbi seen mbokk seen xarit seen mbokkum taalibe Sidi Mouhamed Seck le perfectionniste jaajëf. asalaamaaleykum mbokk yi seen njàqare jeex na waaye tamit solution am na ci seen ay jafe-jafe le perfectionniste marabu guérisseur fajkatu aajo yi agsi na ci biir Ngaye Mékhé ak tundu Kajoor bi yépp waaye Sénégal monde entier fépp fu mën di nekk soo ko soxlaa mu fajal la sa ay soxla xeetu soxla boo mën di am mu xool ko leeralal la ko waaye tamit du la bàyyi mukk te joxu la ci ay solution maanaam spécialiste ci fajum feebar ak rab adresse Ngaye Mékhé quartier Mbambara soo ko bëggee jot wooteel ci 77 309 27 08 77 309 27 08 dawal gaaw nga seeti ko mbokk mi wala nga woo ko say aajo faju sa njàqare jeex nga am solution ngir tey ak sa ëllëg le perfectionniste dimbali askan wi faj seeni soxla rek moo ko tax a jóg taalibe Serigne Touba baa ngi nii daw leen gaaw. pour nag ñi nga xamante ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi moo xam ci njaay bi ñu nekk liggéey bi ñuy def service bi ñuy joxe wala ci seen entreprise woote leen gaaw su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am ay clients yu bari kon nag pour tardé wooteel gaaw. Muhammadun fardun yafooxu tasniya wa faaxa jamal wal hadaaya muxniya